ñëwoon nag doon waxtaan ak ndaw ñi ak mag ñi fi nekkoon si li nga xam ni moo jëm si wàllu métier si pétrole ak gaz ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal sori na lool si wàllum préparation exploitation pétrole ak gaz mais comme ni ko son excellence le président Macky Sall bëggee ak ni mu ko waxee il faut que ñu préparer main d'œuvre locale bi ñu jox ndaw ñi compétence ak xarañte ba bu ñu commencé exploiter pétrole boobu métier ak liggéey yi nga xam ni day am si plateforme pétrolière yi mais lii am aussi si li nga xam ne moom la ñuy wax aval ñu mën a tàggat ndaw ji jox leen ay métier si kaw loolu le office national de formation professionnelle depuis 2017-2018 ñu tëgg benn programme war a former lu toll si 2000 jeunes si métiers yooyu nga xam ne mooy ay métiers yu yees loolu nag dafa laajoon maanaam processus bu gudd ndax Sénégal xamuñu woon métiers yooyu ñu nga xam ne mooy métier jëm si pétrole ak gaz ONFP daf benn gëstu daf benn étude pour mën a identifier métiers yooyu ba pare buñ ci jógee ñu tëgg li nga xam ne mooy référentiel de formation maanaam curricula yi te bi ñu tëgg curricula yooyu aussi daf si am coppite gu bees coppite gu am solo ndax Sénégal tey loolu moom xam naa ministre de la formation professionnelle dina si wax ndax ñiy former te waruñoo former dañoo bari li muy jur mooy bu ñu former ndaw ji jox leen benn attestation boo xam ne du leen amal benn njëriñ moo tax ONFP buy tëgg référentiel dafay tëgg lu ñuy wax ay titres professionnels mu nekk ay titres de branche loolu nag dafa bokk ci suñu ay mission ndax dañuy accompagner di gunge li nga xam ne mooy branche professionnelle yi kon bu ñu tëggee métiers yooyu si wàllum pétrole ak gaz professionnels yi nga xam ne ñooy yëngatu si secteur bi dañ ko fekkee teewe ko valider ko ba ndaw ñi nga xam ne ñu ngi leen di former dañ leen di catégoriser si biir branche professionnelle bi ñu mun a am liggéey boo xam ne liggéey bu décent lay nekk ñu am cotisation sociale am IPRES ba nga xamante ne dinañu mën a dund si liggéey boobu donc tey jii am na ndaw ñoo xam ne ñëwoon nañu fekkee waxtaan bi ONFP moo leen formé woon ba tey jii am nañu xëy boo xam ni ñu ngi koy def donc métier pétrole ak gaz mu nekk lu yaatu loo xam ni li may ñaax ndaw ñi rek mooy nañu approché wu si ONFP nañu approché wu au niveau des pôles emploi bu ñu bëggee ay information si formation yooyu dañu leen ko jox orienté leen ba li nga xam ni bëgg nañ ko ñu mën ko def li ñuy def itam dafa nekk loo xam ni dañ ko def waaye itam dañ ko teg si yoon ndax ñëpp xam nañ ni teg nañu fi li ñuy wax INPG mu nekk institut boo xam ni moom mooy toppatoo lépp lu jëm si wàllum normalisation si formation yi jëm si pétrole ak gaz donc ONFP itam dinay waxtaan ak ñoom ba formation yi nga xam ne ñi ngi koy def dafay nekk ay formation de qualité ndaw ñi aussi mën si jaaree am liggéey kon fi ñuy daanelee rek mooy remercier ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw defoon formation bi yàlla jox leen si liggéey ñu leen ñaanal liggéey bi barke di wax rek ni ut métier am liggéey c'est bien possible si biir Sénégal donc lu mën a nekk la kon ñu ngi daaneel suñu kàddu di remercier ki nga xam ne moom mooy promoteur calebasse de l'excellence monsieur Mbodj di ko wax bon courage ak également bonne continuation par rapport à ce processus. waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant yàlla di leen remercier di wax ne rencontre bi dañu ko def rek pour inviter population bi ak acteurs yi ñu wax ci métier dérivé pétrole ak gaz tey ONFP label la ci formation moo tax ñu invité ko mu ñëw wax te ONFP dafa jël devant parce que commencé na liggéey ci métier du futur mooy métier bi nga xamante ne mooy pétrole ak gaz loolu moom fi andi woon merci. maa ngi jóge Kaolack waa ñëw pour def témoignage ci formation bi ma waa ONFP defal ci dans le domaine du pétrole et du gaz spécialement pompiste laa def. léegi formation bi maa ngi ko trouvé ci réseaux sociaux yi bi mais dañ ma ko envoyé sama téléphone sama nijaay moom ma ko envoyé ne ma formation la boo xamante ne mën nga koo essayer ndax dama jóge université aw ma woon lu ma defagu ma ne toogaay bi metti na foog ma wut lu ma jàpp léegi bi waa ONFP posté loolu nag ci la ko sama nijaay jox ma ko ma def démarche yi war ma ñëw déposé léegi formation bi nag comme ni ma ko waxee ci biir li ma ci gën a neex mooy attestation bi nga xamante ne dañ la koy jox mu valoriser formation bi ndax bu fekkente da ngay liggéey te
li nga mën defuñu ko ci papier verbalement nii du ñu am confiance du ñu xam li la tax a jóg mais loolu bi yokku na ma courage kii attestation bi yokku na ma courage ndax bi may waajal formation bi dama dugg internet di xool est-ce qu'il y a des femmes pompistes au Sénégal ci laa daanu ci benn jigéen bu tudd Khady Sow moomu deful formation dafa yore volonté wam njàmbaarteem ak gëm boppam dem demander stage ci benn station ci lañ ko jëlee mu ciy góorgóorlu di ci góorgóorlu ba yàlla def na moom mu doon gérante kon moom doon na pompiste déjà loolu c'est bien c'est très bien mu ñëw nekkaat gérante loolu nag motivation la ma may ma xool sama moroomu jigéen mu def métier boo xamante ne dama koo bëgg mu yokk ma courage man ma dem ci ONFP nag jàppale na ma ci loolu ndax loo xamante ne amuma woon courage moom mu joxe formation bi jox ma attestation tax na ba man ma xam ne lii nekkatul loo xamante ne verbal dama koo jàpp ci sama xel wala ci sama xalaat rek di ko waxtaane ndax fu ma toog dama doon wax dama bëgg a doon pompiste mais courage yu dem à l'action loolu moom laa manqué woon mais attestation bi franchement ak formation bi d'abord et l'attestation jox na ma courage bi ma mën a dem léegi may encourager jeunes yi samay moroomu jeune muy góor muy jigéen ñuy xool réseaux sociaux yi xool li nga xamante ne moo ci baax ñu jël ko jëfandikoo ci seen dund ndax tubaab yi dañoo defar réseaux sociaux yi pour nous faire perdre du temps non c'est pas pour nous faire perdre du temps sax mais dafa nekk loo xamante ne mën nga cee perdre sa temps mais mën nga cee enrichir léegi ma ñaax jeunes yi ñu siy jël loo xamante ne am na njëriñ ñu jëfoo ko comme ni ma ko defee ci internet lañu ci sama téléphone WhatsApp lañ ma envoyé formation bi ma def démarche yi war ma daal di def formation bi ba yàlla def na suturaal na ma maa ngi ciy liggéey waaw te maa ngi ciy góorgóorlu bu baax may gërëm ñëpp